yaa di samsu soodaan fal yaa gëna asalaamaaleykum mbokku internet bu jàmm ji info saa su ne niñ koy yittewoo rek di ko defee saa su ne ci wàllum actualité mu mel ni rek ni ñu ngi rek ci ligne bi en direct ak jàmbaar macha allah boo ko gisee muy dem jaro ñu koy laajte ci liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul ci umag islamique bi di Serigne Sadibou Touré Serigne Sadibou Touré jàmm ji info moo ngi lay nuyu ginnaaw bu ñu la masuwee itam ab tuut boo xam ne wàcc na ci communauté Mouride muy El Hadj Mor Ndiaye Parc Lambaye balaa ñuy sori dañu lay wax asalaamualeykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. yéen waa jàmm ji dafa maa ngi leen di ziar. alhamdulilah. di leen ndokkeel bu baax waaye nag. jërëjëf. di leen bokk jàll rek li xew. di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. wallahi. waaw jërëjëf Serigne Sadibou loo ñu mën a wax tey ci El Hadj Mor Ndiaye di jàmbaar lool ci yoon wi di Mouride Sadikh lan nga ñu mën a wax tey ci bëtam bi nga xam ne ginnaaw tiis bi wàcc na ci communauté Mouride. waaw xanaa wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. wax ne ci yàlla lañ jóge ci yàlla la ñuy dellu. wallahi. xam nga wolof moo ko tuddee dee. waaye tuddul dee dellu la tudd. dëgg la. wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. summa tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun. nañ fàttaliku bis bi ñuy delloo ci yàlla. te it nag kenn du fi def ndax kullu nafsin zaa'iqatul mawt. wa innamaa tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaama. faman zuhziha ani naari wa udxila janna faqad faaza wa mal xayaatu dunya illa mataa'ul xuruur ba kenn mu mos dund da nga mos dee. wallahi. ginnaaw dee kuñ ci soril sawara tàbbal àjjana texe nga. waaye yéen ñuy dund ci àdduna na ngeen xam ne àdduna bagaas yi waree la. waaye suñu borom waxaat na ne yaa qawmi innamaa haadihi xayaatu dunya mataa'un yéen nit ñi na ngeen xam ne àdduna bagaas yi waree la. yaa qawmi innamaa haadihi xayaatu dunya mataa'un wa inna al-aaxirata hiya daarul qaraar. alaaxira mooy këru sax. yéen a ngi ci àdduna man amila sayyi'atan falaa yujzaa illaa mislahaa ku fi nekk di def lu bon lañ lay fay. waaye wa man amila saalihan min zakarin aw unsaa fa huwa mu'minun falyadxulil janna ku ci def lu baax yaa xam ngay góor wala ngay jigéen fekk nga gëm yàlla ne ganaal dugal àjjana. sëñ Mor Ndiaye nag moom Pàkku Lambaay jàppkatu lu baax la woon. jullit àqan la woon ku daan jaamu yàlla la waaye ku daan dimbalee la waaye nit ku amoon dal la ku amoon ab qualité la waaye ku jeexoon tàkk Serigne Touba la xam nga doy na fekk rek ñu ne la Cheikh Mamadou Fadal yëkkati na kenn ci njabootam bu jigéen jox ko loolu mooy tekki ne moom ci dimension yu rëy yi la bokkoon. wallahi. doonoon góor di yaaram doonoon nit ku yiw bariwaana bu ñuy wax Pàkku Lambaay lu ca ma sa xew wala lu ca ma sa yëngu rek taxawaay ma nga ca ndax daanaka ci ñi ko xalaat loolu ñuy wax Pàkku Lambaay ci ñi ko taxawu ci la bokk. bu ñu nee Pàkku Lambaay rek moom tuddaale nañu ko. ngor gaag nangoo liggéey gaag jaamu yàlla ga ak tabe ga ak taalibe ga lépp na ci moom. kooku nag moo dem barsàq. ñu di ko ñaanal yàlla yërëm ko te jégal ko waaye mu la ñu mën taxaa. boo namatee ñu baax ñu fóonal suuf. ñu baax ñëpp ngi ci biir suuf. boo namatee ñu baax ñi fóonal suuf. ñi ci biir suuf ñoo gën ñi ci kaw suuf. su ko defee kon li ñuy wax rek mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun fekki na soppeem ba Cheikh Mamadou Fadal. fekk na soppeem ba Cheikh Mamadou Moustapha Falilou. fekk na soppeem ba Cheikh Modou Lamine Bara. waaye ka mu joxoon léppam doon ko liggéeyal di Cheikh Ahmadul Xadim kooku dana ko teeru waaye xam nga Modou Lamine. boo dee taalibe Sëñ Tuubaa te génn àdduna. Sëñ Tuubaa moo dalal suñu xel foofu. Sëñ Tuubaa moo dalal suñu xel li ñuy wax léeg-léeg dégg naa fi hôpital bu ñuy wax dalal xel. wallaay. Sëñ Tuubaa moo dalal xel yi. loolu mu wax ne li kulli man biyatalaqa najaax min kadari ñaaw fi yow mi najaax koo ji ci man mucc nga ci ñax na ko àdduna ak bi si yomal xiyaam. sëñ Mor Ndiaye ko aju woon la ci Sëñ Tuubaa ku ñeme woon at jàmbaar la woon joo xam ne ku sa bés ma saa xonq. xàmmeewul woon kenn. ma xonq rek boo fexee ba gis ak moom boo ko wanee sa xonqaay bët mu weexalal la ko fajkat soxla woon la woon
nit ku yiw la woon nit ku baax la woon kon Lamine ndeysaan jërëjëf ñu sant ci yàlla bu baax nag alhamdulilah la sëñ Tuubaa ne woon yaa rabbi naa taytu nii fa sukru wa it man axta faridan wa bu sëñ Tuubaa moo waxoon ne yàlla boo ñu joxee ñu sant la boo ñu gërëmee ñu sant la te muñ wallahi waaw boo ñu xañee ñu gërëm la te muñ benn rek yàlla jox la mbaa mu xañ la bu la xañee na nga gërëm yàlla te muñ wallahi waaye bu la joxee it na nga ko sant kon lépp rek ak sant ràññee woon nañu maam Cerno borom Daaru Muxti lu ma saa xew rek alhamdulilah yi lay wax wallahi wallahi bu mu nit juddoo mu ne alhamdulilah yi bu nit faatoo ñu ne alhamdulilah alhamdulilah keroog bi seexante borom Daaru Salaam génne àdduna dañ ne tey day buñ ko waxee dina wax leneen lu dul alhamdulilah waaye bañ ko fekkee daaru tàgge ko seexante borom Daaru Salaam dafa jóg rek boot loxo yi ne alhamdulilahi rabbil alamin kon yàlla sunu borom mooy faalun lima yurid lu ko neex rek lay def wallahi wallahi su ko defee nu muñ rek te sant yàlla jërëjëf te xam ne ni nagu ci yoon wi ndax mu demin kenn desu fi wallahi ñun am na lu ñuy topp te duñu ko dab waaye ñun am na lu ñuy topp dañu dab par benn benn ba nu jeex wallahi wallahi kullu shay'in haalikun ilaa wajhihi lépp lu fi jógee jëm yàlla rek moo fi des kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali wal ikram keroog bi yonent bi salaay salaam génne àdduna wax ji Babacar waxoon rek la ñëpp war a bàyyi xel man kaana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad maata wa man kaana ya'budullah fa innahu la yamuut ku doon jaamu Muhammad faatu na ku doon jaamu yàlla mooy dund tëdde kon Modou Lamine ku baax dem na wallahi ndeysaan ku gore dem na jàmbaari sëñ Bamba dem na ku bëggoon sëriñ Fallu koo xam ne sëñ Fallu bëggoon na ko lool ba yëkkati leeram jox ko mu doonoon nit ku yiw doonoon jaamu ko tu yàlla wërsëg mi yoroon da ci daan dimbalee naa dajeeg sëriñ Tuubaa yàlla na ko sëriñ Tuubaa teeru amin te ko ci loxol Rasulullaay sëñ Mor Jaay Pakku Lambaay amin waay yàlla na àjjana di wàcc waayam Modou Lamine maa ngi lay siyaar bu baax nag ci tawfeex yi ma defal ba yëkkati sama kàddu jërëjëf Touré maa ngi la ciy siyaare bu baax di la xamaa ne bi ngay woon ak maa ngi fii ci daara Massalikul Jinaan bi nekk fii ci ñetti mbaar dëgg la toog ak sëriñ doyloo moom it muy yéemu lool ci dem ak suñu Mor Njaay bi alhamdulilah ñun ñëpp ñu ngi koy ñaanal ndax lu yoonu sëñ Tuubaa moom ku jëf ni coow la te moom dafa bokkoon ci jëfkat yi yàlla na yàlla tëjee yërmande yàlla amin ya rabbal alamin sëñ Fallu teeru ko sëñ Tuubaa teeru ko amin Modou Lamine mu tax jërëjëf jërëjëf jërë ngeen jëf mbokku internet bu jàmm ji info kooku mooy Serigne Sadibou Touré tabarkàlla di jàmbaarul islam jàmbaaru Serigne Touba gi jàmbaaru Cheikh Mahamadou Fadal ñu di ko santaat bu baax a baax mbokk yi ni ma leen ko waxee rek ca njëlbeen si dox jaru ngeen koy laaj fu mu jëm mu ngi ci liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul kon ñu ngi koy santaat bu baax Serigne Sadibou di la ñaanal sunu borom gën la dolli defal tawfeex di la sant nag bu baax ci disponibilité yombal gi ñu yombal tey ginnaaw si rek njaal yi nga xam ne yëkkati nga ko rek jëmale ko ci El Hadj Mor Ndiaye jërëjëf Serigne Sadibou Touré jàmm ji info moo ngi lay jaajëfal bu baax jërëjëf yaa di sam sam